Thiatou Daouda Fall bokk na tama ba lan la nar ci tama bi xanaa da ko tëgg adversaire am dégg ko waaw nee na ko da nga ñëw ci moom tëgg ko mu dégg ko mu nga noonu ndeysaan ak tama ba nee naa la tama bu ndaw bi police baa ngi noonu Mara baa ngi noonu dindi na police ba ndeysaan tama baa ngi noonu ndeysaan tama bu ndaw bi wala yi xam nañ ko nee naa tama bu ndaw boobu lu ne mën na ko wax di wax équipe bu mag bi fa la tollu Real Madrid ak Dortmund mujj finale Ligue des Champions bi cey mbëri ñoo gëm gàllaaj waaye Thiatou ngi noonu am na bitali 10 litres bu mu yor ndeysaan bi am na ko moom ndeysaan sama xel dem na ci Modou Lo sama xel dem na ci Ama Baldé la ilaha illallah jigéen ma Thiatou Daouda Fall la ilaha illallah am na seede bu mu yor am na seede bu mu yor ndeysaan ñaari mbër yaa ngi noonu nekk ci dérep paration mystique yi ndeysaan Pam Doy daa mel ni pare na wala pareegul Thiatou Daouda Fall moom tamit pareegul waaye Pam Doy ndeysaan ñi ngi koy noonu ménageur mi ngi noonu di ko woo di wax ñaañu ndeysaan dafa am adversaire bu leen boole ñaari xale yi bi Pam Doy ak Thiatou Daouda Fall ku ci nekk bëre nga Coly Faye numéro 2 ndeysaan yàlla may la ci ndam waaw mi ngi noonu préparation bi fa la tollu ba léegi ndeysaan Pam Doy ngi noonu ñu xool ba xam ni nag ni nut waaye ba léegi gaa yaa ngi def préparation mystique yi ba léegi jël lamb ak mystique arbi bi nee na yëkkati sa loxo ma xool ci ginnaaw Thiatou Daouda Fall gi noonu ñuy xool tamit ba xam ni nag ni nut mi ngi noonu arbitre yaa ngi noonu xool nañ ko moom Pam Doy nii nul oh ñaari mbër yaa ngi noonu ndeysaan ci biir géew bi arbitre baa leen di woo di leen wax règlement yi lim nangu ak lim bañ di wax mbokk internet Suñu Xalaat TV abonné leen aimé vidéo yi commentaire partage la ilaha illallah grand combat bi si moo ngi noonu ci biir géew bi Thiatou Daouda Fall ak Pam Doy arbitre bi laaj na ay sitam ba xam pare nañ waaye laaj na ñaari adversaires yi ba xam pare nañ sifflé na ndeysaan il est 20h20
38 secondes ndeysaan la arbitre bi sifflé grand combat bi ñaari xale yaa ngi noonu di lewtoo diggante Pape Ndoye ak Thiatou Daouda Fall kii jóge Fass kii jóge Guédiawaye attention Thiatou Daouda Fall la songu attention ñaari xale yi Pape Ndoye Thiatou Daouda Fall Pape Ndoye Thiatou Daouda Fall Pape Ndoye Thiatou Daouda Fall loolu la bëgg combat bi calcul la du paraxee moo koy daan ñaari xale yi xeexuñu la ñoo rek Pape Thiatou jëm na ko jaxabal na ko laa ilaaha illallaah Pape Ndoye Thiatou Daouda Fall Pape Ndoye ngay dóor Pape Ndoye ngay dóor sànq Thiatou Daouda Fall li muy tànte ñorogul na ko bàyyi lamb dafa am yoon Thiatou Daouda Fall Pape Ndoye robande na ñoom ñaar Thiatou Daouda Fall la bëgg jaxabal na ko daan na ko laa ilaaha illallaah Thiatou Daouda Fall daan na ko woo xale ba la mu indi xale ma waaye arbitre bi nee na day xooli VAR arbitre bi nee na day xooli VAR arbitre bi nee na day xooli VAR en tout cas yaakaar naa ni VAR amu fi woon waaw man arbitre bi nee na day xooli VAR lu xew arbitre bi nee na day xooli VAR la moo xew arbitre bi nee na day xooli VAR waxoon nga ko ndeysaan combat rapproché bu ko bëre ki nga xamante ne mooy Pape Ndoye mën na am dara Pape Ndoye waru jàppante ki nga xamante ne mooy Thiatou Daouda Fall VAR ngeen bu xooli VAR dañu xool action bi nañ dem xool nan dem xooli VAR xëy na daa am arbitre xëy na yaa am na ko jiitu waaye nan dem xool rek mu gën a leer lamb yaa ngi noonu arbitre baa ngi ni xooli VAR nañ xool en tout cas Thiatou Daouda Fall boppam tax na suuf xamuñu ba xam am na ko jiitu wala ko jiitu loolu lañ bëgg a xool ndax yaram bi am na cëri càkk waaye VAR a ngi noonu ba léegi VAR nañ gaaw yeewi nit ñi VAR gaaw yeewi gaay yi ba xam Pape Ndoye daan wala Thiatou Daouda Fall daan wala machine wala njaax man gone gi dañ koo bàyyi muy liggéey gone gi li mu doon tànte xamoon nañu mbir mi laa ilaaha illallaah li mu doon tànte VAR yàgg na mosu dégg benn mag mu koy wax VAR yàgg na VAR a ngi noonu di ñëw nañ xool ëpp moyen pour am victoire nañ xool la VAR di wax arbitre bi dem na VAR ba ñëw nañ xool lan la wax arbitre yaa ngi discuter arbitre yaa ngi discuter lan la wax daa mel ni dañuy bërewaat wala dañuy bërewaat loolu la arbitre bi wax waaw loolu la arbitre bi wax de wala waaw jox na ko victoire waaw ndam la daan na ko Thiatou Daouda Fall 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 daan na ko waaye Pape Ndoye ngi noonu ndeysaan Pape Ndoye ngi noonu ndeysaan Pape Ndoye ngi noonu am na ndam ndeysaan am na ndam ndeysaan 11-0 pour waa Guédiawaye ak waa Fass ndeysaan laa ilaaha illallaah combat baa ngi noonu ndeysaan waa Guédiawaye ngi noonu ndeysaan ñëw cey lamb lamb ndeysaan lamb ngi noonu ñaari ko si yaa ngi saabante lamb la